mbooloom muy wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. ku tedd ki waxoon na ci gànnaar, am na ñu ni sax njaareem la ko waxe, mu ne lu ma am fii ci xasida gi laa ko amee, daal di fettas lu ma am ëllëg it ci xasida gi laa ko amee. kon xasida gu jara jàng la, ndax li ci sëriñ bi dëxëñ bare na lool lool. mag ñi wax nañ dëxëñ na ci siru ixlaas, siru xasbal mooy xasbunallahu ni'mal wakil, siru mokkal alquran mi ngi ci biir wakaana xaqan, siru xasida goo tiim mokkal ko taxam li ci ne mi ngi ci biir wakaana xaqan, siru gudd fan mi ngi ci biir wakaana xaqan, siru latif mi ngi ci biir wakaana xaqan, siru ñuy wut nguuru àdduna yi sax mi ngi ci biir wakaana xaqan, waxtuma nguuru yàlla. ndax ñaareelu bayit bi kun yaa wali yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi albasir, wax nañ ku koy jàng guddi di ko baamte juróom-ñaar fukki yoon di nga teel yegg sa borom. te it xam sa bopp dafa neex. sirru istijaaba mi ngi ci biir xasida yi, ndax xasida gi ndax ku koy jàng ku ne te saxal ko see boo nga xam looy génn ci làmmiñ ndax loo wax suñu borom bi def. sirru istiqaama mi ngi ci biir xasida gi, te loolu rekk ay diine nag moo di jub ak yeneen yu nga xamante ni am na waxtaan buñ ko tàmbalee ci OMTV moo tax mënuñ ci sore te tàmbal nañ ko. xasida gu nga xamante ni lu mag ñi di wax régulateur moom la, ndax lu taalibe durus war na ci boole wakaana xaqan, ndax lépp lu ëpp daf koy wàcc ba mu yem, lépp lu manqué daf koy yéeg ba mu tolloo. bokk na ci mbóotu xasida gi weer su teeroo mu soogaa feeñ nga koy xool di wax maha balaa'i wa maha maraadi wa bi rida tanqaadu li agradi di ko wax ay yoon ba bu weer woowu di so suñ borom bi dul ci jël sa bakkan, suñ borom bi dañ la ci musal ci musiba ak balaa yuy wàcc ci weer woowu, te soo seetloo weer woowu ba mu dee doo ci mooy yàlla genn yoon. kon xasida gu jara jàng la.